يا سيدي يا منتقى يا سنودا صلى عليك من سألته دا أسكى صلاة لتسوق كل ما لو استعيت سرمدا مسلما مع سلام بجميل آلي وسابك درر والآلي يا سيدي يا مقتفى يا من سرى صلى عليك من دعاك لسرى أزكى صلاة لتجود بسفر بأن أجاورك من غير سفر مع سلام بجميل آلي وصحبك درر والآلي يا سيدي يا مقتفى يا من سرى صلى عليك من دعاك لسرى أزكى صلاة لتجود بسفر بأن أجاورك من غير سفر مع سلام بجميل آلي وصحب من خدالهم آلي يا سيدي يا خير مرسل إلى خلق الإله العالمين ذليلا صلى وسلم عليك أبدا بالآل وصحب ومن تابدا أزكى صلاة من جل بسلام تتيب لي توبا ما دار سلام صلى وسلم عليك بجميع آلك والأصحاب ربك سميعا أزكى صلاة لتجود بعداك مع سلام ليسقر عداك يا خير كل والد وما ولد صلى عليك من تعالى ولد مسلما مع الخيار البدي كما لغير أزال وبدي بخير رد لي إلى الجنان وبك صفا أبدا جناني يا خير مرسل لخير أمة صلى عليك وكفاك الغمة رب كريم نافع قد جلى وقدرك العظيم قد أجلى مسلما عليك بالآل الكرام وصحبك الخر وخاد للمرام ولسواي يا سقاء كفى ما يعلمني ارتقاء وجاد لي بكثرة تلاوة والذكر والصلاة بالعلاوة ndaw ñi nga xam ne sëñ Tuubaa egsi wut woon ci ñoom ngir liggéey bi ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tegu woon ci kawam ñu ne Cheikh Saalihu Mbàkke waaye buñ waxee dëkk bii nga xam ne dafa ñor sëñ Tuubaa ba mu wax ne moo ma gënal ci mboolem dëkk yi ma sanc mook Daaru Salaam ndax ba ma koy sanc yéene ju sell laa ko sanc waaye ba ma ko sancee yéemu ma ci dama ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu defal ma nangul ma dëkk bi nekk dëkk bu ñuy toppee sunna di fi wattandikoo bidaa ma ñaani suñu borom subhaanahu wa taala dëkk bi nekk dëkkub xam-xam di dëkkub maandu di dëkkub way ragal yàlla yi ma ñaan ko it ñi fi dëkkee am ndox moo xam ne day ball di génn ñi mën cee jëfandikoo ma ñaan ko it yoon yoo xam ne day yomb pour ñi dem ak a dikk muy transport bi ma ñaan ko yoonu jàppandi waaye yéemu ma ci ñaan naa ko it képp koo xam ne nag jóg na ngir yàqal ma ci dëkk bi te bëggut melukaan wi ma bëgg a mellu ci dëkk bi kooko yow yàlla nag ma ko gàllankooral waaye it ñaan it ci képp koo xam ne nag la ma bëgg ak la may woote ak la ma ñaan suñu borom subhaanahu wa taala ak li ma ci dox ak li tax ma sañ ci dëkk bi yaa nga ca kooko yàlla fii na xéewale ci moom lool ñaan it jumaa joo xam ne waxtu juróomi day taxaw ñaan it lu baree bari ci Fawzayni waaye boo xoolee lim ñaan ci Fawzayni 90% yi yëpp Cheikh Abdoul Ahad a ko réalisé jàngukaay bi gënoon a ñor Sëñ Tuubaa te mu ñaan ko mooma ndox mi mooma courant bi mooma waaye li gën a ñor Sëñ Tuubaa muy kàccoor yu joox ci cib dëkk te fu ñu joox yàq fa moom moo fexe ba génne leen fi te génne leen fi yombut ndax seeni pexe dana rëy te seeni doxalin day yéeme li sëñ Moussa Kay wax ne buñ ñëwee Touba di nduroog waa Touba te buñ delloo di mel ne kooba noona la ni mel du neex a xàmme waaye loolu bi ko Sëñ Tuubaa ñaanee dafa taxaw temm ci dégaasi leen wa jannatan li saalikil muridi wa junnatan xan xaatikil maridi
waaye mu nekkoon koo xam ne it ku daa soññee la jëme ci borom bi tabaaraka wa taala te bëggoon Sëñ Tuubaa lool teg ci nag daan na wax ne juróom-ñeenti mbir a ngi nii yoo xam ne bu ci nit ñi jógoon àdduna dana jag ba dana daj ay xéewal kàpp ba ca njëkk mu ne mooy nga xam sun borom subhaanahu wa taala ba noppi lànk ne doo ko topp ñaareel ba mooy nga bëgg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam te nanguwoo jëfe sunnaam ñetteel ba ca tege mooy nga xam alxuraan xam la muy wax Cheikh Abdoul Ahad nee na nanguwoo jëfe lam wax waaye it sun borom di la xéewale ay xéewal moo xam xéewal goo xam ne risque lay doon wala xéewal goo xam ne ay bët yooy gise la te mu xañ ko ñeneen wala xéewal goo xam ne ay nopp la yooy dégge te mu xañ ko ñeneen wala xéewal goo xam ne ay tànk la yooy doxe te mu xañ ko ñeneen nee na nga lànk bañ a sant nee na ba ca tege mooy nga bañ safara jeenee nga xam ne suñ borom dig na ko ña ko moy nga bañ caa tàbbi te yow nanguwoo jëf lu la cay musal ba ca tege mooy nee na nga bëgg aljane jee suñ borom dig way ragal yàlla ya te nanguwoo jaamu yàlla ba ca tege it nee na nga nekk ci ay jàmbur di ca xëy di ca gont te mandu te bàyyi say ay mujjale nanguwoo koo laal ba ca tege it nee na di muslu ci saytaana ci kaw te saa xoo xëyee yaa ngi ànd ak moom ci biir ba ko mujjeel nag nee na saa soo xëyee suul koo jege te doo waaru Cheikh Abdoul Ahad nee na yii nii boo ci jóg buñ ci jógoon àdduna dana jag
Sëriñ Tuuba nee na jàng gi may jàng alxuraan mooy sama teraanga man sëñ Tuuba mooy sama daraja lu ma am ci laa ko amee xiraatuha kanzi wa jaayi wa hizzati uniltu biya kawni la dallaahi za sidqi Sëriñ Tuuba nee na ci barkab alxuraan la ma yàlla musalee bakkaar ak bokkaale ak noon kitaabun karimun min karimin mukarriman ku fiitu bil ada wa zanba wa shirka sëriñ Modou sëriñ Seexuna Xujja nag mooy tasawuf boo ko doon firi sëñ Seexuna Xujja nga ne kuy sëñ Seexuna Xujja waxal mooy tasawuf kaay ma wax la tasawuf li sëñ Tuubaa wax arkaan yi benn bu nekk nga jàngat ci sëriñ Seexuna Xujja ama tasawufu fa fardul ayni ladal xazali bi duunil may ni sëñ Tuubaa nee na imam xazali nee na tasawuf fardul ayni la faratay jëmm la ni julleeg woor ak azaka aj màkka yi mu doonee faratay jëmm noonu la ko tasawuf doonee ñu ko lan moo tax
mu ni arkaan waa naarifu mën a sab'a nee na juróomi pilier juróom-ñaari pilier la am yooyu nag sëñ Saaliw jàngat ci sëñ Seexuna Xujja xam nga bi ci njëkk mooy sumtun noppi jàngatal sëñ Seexuna Xujja ci noppi gi noppi nag waxuñu la muuma mooy lu baax wax ko lu baaxul noppi ca man kaana yumin billahi wal yawmil axir falyaqul xayra aw liyasmut sëñ Seexuna Xujja ci noppi gi ci dal gi sëriñ Seexuna Xujja doo ko dégg ci dara lu dul sëriñ Tuubaa sëriñ Seexuna Xujja am na ñoo xam ne sax màggal la ñuy am occasion ngir ñëw saafanteeg moom sumtun wajjuun boo xoolee jëmm ji rek xam ni ku ñeme xiif la watinaabul bida ak bàyyi bida wa tawbatan ak nangoo tuub di jéggalu sa borom foo toll yaa ngi ko ciy jàngat wa saaran wa uzla ak dëddoog toroxlu ak di tuub lu bari ak di jug guddi gi di julli fa nayibat biha xasla ñu ni ko loo ci teg mu ni wa zaada cheikhuna yaddaali saamina taqwal illahi zairan wa batina Sëriñ Tuubaa ne imam cheikh yaddaali wax na ni dolli na ci ragal yàlla ci lu na bëgg lu feeñ jàngat ci sëñ Seexuna Xujja ragal yàlla mooy jëfe ndigal waaye mooy bàyyi tere moo fonkoon kóllëre moom sëñ Seexuna ñun waa Ndakaaru am nañu sansu jotaay bi mu mujjee génn fa la ñëw keroog mbub mu weex bi mu sol ak kaala gi ni mu ko kaala woo boo ko gisee sa xel ci sëñ Tuubaa rek la jëm keroog dama ko nuyu ni ko li sëñ Tuubaa ñaanoon gëm naa ni nongu na ci yow ku la xool xam ne ñaanuk sëñ Tuubaa gi nongu na zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu wa ablana zurriyatan tudim al amala saali aya xadim moo ne bi muy ñëw yaramam mayu ko de waaye kóllëre taxoon bàyyi woon na wow fu bil ahdi na lahda kaana mas'ula man nag maam tawféex bokk ci ñi mujjee jox ndigal ñu yëkkati kaddu bi Baye Latir Lo wàcce liggéey ñuy denc Baye Latir Lo am na keneen ñeneen ñun doon denc waaye nañ doon denc dañoo pose seen denc sëñ Abdou woo ma ni ma sëriñ bi nee na nga yëkkati kaddu caaro yëpp daayira yëpp na nga yëkkati seen kaddu waaye fu mu mës a gis rek naka njàng mi la may wax naka njàng mi ana sëñ Moustapha yaa ngi koy gis daawul fàtte sëriñ Seexuna Xujja boo ko musaana nuyu ba wax ko yow la kan saa bu la gisaatee na la wax sa sant kooku moo fonkoon jaami yàlla yi sëriñ Seexuna Xujja moo amoon yërmande ci jaami yàlla yi waaye moo amoon ijaaba digganteem ak boromam yow nag sëriñ Seexuna dalaa gërëm seereel la ngërëmal sëñ Tuubaa door fee jóge sëriñ Moodu boo bëggee am ngërëmal sëñ Tuubaa yóbbu ma Tuubaa keroog la seereel sa ngërëmal sëñ Tuubaa woo daayira yëpp di leen wax ci yow sëñ Moodu dama koo gërëm sëñ Moodu dama koo jaarale foo xam ne fu metti la sëriñ Tuubaa sa maam nee na laataa ma am ma yii nga maam ngërëm lii feeñ ci man dama jaar ci coono yu metti na baxtukum maan ala an kaddin bada lii xablaan oraari dan mu abada lu baax yombul de tu la ko yombalal xañ na la ko yow da ngaa tarbiyu jaay njuréel gi jëndee ko taalibe la sa maam sëriñ Abdoulaat defoon rek nga def sa maam sëriñ Tuubaa dani woon sa maam sëriñ Abdoulaat dani woon sëriñ Tuubaa atay tukal yawma bilan xitaa yi kulliyati yaa xaadimal mutaa yi sama lépp jox naa la ko yow sëriñ Tuubaa soxlawuma ci dara kulliyati sama lépp amul lenn lu ma ci bàyyi daal ñuy jàngal bëgg sëñ Tuubaa daal di wax ne ñun ay murit lañu bëgg gëm wóolu yaakaar ragal sëñ Tuubaa rek lañ koy def yeggaat ci moom sëñ Abdoulaye daal di wax ni ñun murit sunu jikko sunu melo képp koo xam ne nii yàlla def sëriñ Tuubaa neex na la ak koo mën a doon
wuutale wuñ la ak suñu bopp waaye képp koo xam ne ni yàlla def sëñ Tuubaa neexu la limaale wuñ la ci dara bokk na ci la ma waxoon ni sëñ Tuubaa du ku ñuy xulool du ku ñuy xeexal ñu ni sëñ Abdou Lahad lu tax mu ni di tax sëñ Tuubaa du ku ñuy xulool du ku ñuy xeexal moom rek laa dégg mu wax ni bira suman baara sani bira suman yu baari sul muntaxi man baari zaman man sëñ Tuubaa ki ma song di léewtoo man léewtoo naag yàlla ku léewtoog yàlla toroxtaange rek la ciy jëlee waxaat ni moom rek moo wax ni alimtu yaqinan anna mawlaaya kaana lii wa anna al muxafa man xalaaniya yardahu sëñ Fallou ma naan 5 heures jot na te daanaka 5 heures et demi rek ñu julli te sëriñ Saliou Seck ngi sëñ bi yéene gi ci yow xam nga ko samaam sëriñ Abdou Lahad xam na ko waaye dama gëm ni am yaqin ni ku jàkkaarloog yow aajoom faju wal wajju maayil xumam yi saxaar kanam gi day jàkk-njakkere maa ngi ñaan sëg bëgg yàlla defal la ko benil wasruxi laami wa matkalaami laalaami wallam tiraaye wa matkalaami wallam tiraaye sid baraye awil jalale way sid baraye sazada daira giputamayra tak fi jawra liman yuraye Isa santa daira di kota Maira injara liman huraye santa daira Bamba di géej di kota Maira nga yaati jën ya ku de ci biir géej tumurutan isa santa daira di kota Maira maa ngi ñaan gi gëj sa loxo ñu màggal Sëñ Bamba yàlla nga fekke déwén ñaari loxo ca kaw ñu màggal xasaay ji jar na ko diman yurayi an qisiyali bin dalali bil lala qali raye من الدلال خلي سرائق نتاب كل الكتاب واقبل متاب يا سسترائق نتاب كل الكتاب يا سسيرا يا خير ربي خير مربي يا ابتخل من جداية يا خير ربي خير مربي خير مربي قلبي فصلي وسلم على المتمم وكل ياسم بالانتهاء صلي وسلم على المتمم وكل ياسم بالانتهاء
صفا مدى الخبير والكبير ملايب من الوعي مدى الخبير والكبير ملايب من الوعي فايسر شيخنا تعلم زادت فايسر شيخنا تعلم زادت فايسر كنا ما بغن شيخ بام بتكون دليغي لا خنا كاني دوم باتا مسيل ام دي مصطفى كنا ما بغن شيخ بام كاني دوم باتا تانكي مصطفى سرين بو في دويلو تاي دبل تانكي مصطفى سرين بو في دويلو تاي تانكي مصطفى barke alxuraanul kariim barke Sëriñ Seexu barke ñun amuñu sa fay kenn amul sa fay man ak ñi ñëw ñëpp ñu ngi lay sant te di lay ñaanal te bir na ne ko am pas-pasu dolli ko fii boo fi jógee di nga dolli ko waaw ko am pas-pasu dolli ko ñëw mag na si dolli ko boo demee di nga dolli ko de man xam naa ci dara bu baax a baax yàlla yàlla guddal sax اهدي جميعا الصراط المستقيم وفي سعيد بلا سقيم لك ختام يا خريب يا مجيب يا من به زمن العجيب هبني وللذين قد تعلقوا بيهودا بخير له اياك نعبد ونستعين فإنك المحمود والمعين نبتنا بك عليك يا رقيب يا من به يمله كل النقيب يا ذا الصراط المستقيم هب لنا هدى به يهدنا من هب لنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا وجه لنا ثواب دين فائقا وتقنا إدما وبايعا وبيننا وفيما الأولاد يا مالك العباد والبلاد وباركا فينا وأصلح أمرنا يا مصيبا بخير رب درنا لا نستجب يا خالق الكبار وجملة السحار أنت الباري وهب لنا ذرية تديم الهم لا سالم يا خديم فرج بجاه المصطفى عن أمتي يا مخرجا عبدك سامح أمتي اكتب صلاة وسلاما للنبي في الآل والصحب ذوي تجنبي سلم بجاهي وجاهي معا أمته يا واحدا لهما تفضلا على ذوي الإيمان بفرج الجواهب الأمان جميل أوصل لجميع المسلمين والمسلمات أن رب العالمين اكتب صفاء لجميع المحسنين والمحسنات يا ولي المؤمنين بالله والرحمن والرحيم لمن يحبنا كما يمره لوجهك الكريم واجب فرجا بلا أذى لمن يتيم رجا وفي ذوي الإيمان والإسلام خير السادات بلا ملام مع تدور ربك القديم يا خير من يجود بتقديم رفعت سعيه إليك يا شكور بكرم ومنة ومن سكور بحق وجهك الكريم يبلغ إجابة يا من نحوت قبله بالله والرحمن والرحيم يا من بقريب ومجيب سميا الذين آمنوا وأسلموا صراط الذين سلموا مسليا
مسلما على الرسول في يا من أباني بزول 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 يا نانو يا في وليك شيطان بقولنا شيخ بامبا في الكرام يا نانو شيخ بامبا تبل كماينو xéewal yu doy jëlu nu am mu doy noo sëriñ Modou Mbacké yàlla fi yàgg téwén la ko ñëpp wax sëriñ Modou Mbacké yàlla fi yàgg lool téwén sëriñ Modou Mbacké yàlla fi yàgg téwén sëriñ Abdou Mbow jërëjëfati waaye ginnaaw yàlla day jaarale ay mbiram ci mbir nag ka mu jaarale mbiram day yellu ñu naan ko jërëjëf ndax man laa yaskuru naas laa yaskuruhullah te Baye Cheikh daan na wax naan wax yu baax yi su baree rek nee na ko ka ko nar te jëfe lay bari ci moom waaye ku ko nar a jëfe lu mu ci am xeeb ko barke Balla jërëjëfati say jëf ci ñun ak sa yéene ci ñun ak sa ndimbal ci ñun wàcc gi muy wàcc ci ñun te ñu lottu ci am ko moo tax bu ñuy wax ci yow duñ bëgg a doyal Baye wax na dëgg bi may wax ak moom naan ko ñaanal yëgu ko ndax booba la mu yéene woon azaka ji génnul ca booba nee na jàpp na ni 6h30 la ñuy julli fii waaye waxtu wi ñu jullee rekk moo baax yàlla noonu la yàlla dollee fayal barkib sëriñ bi te wóor na ma ni yéenay Baye Zal ci yow azaka yi yéene la ci yenn taalibe yi ci yow waaye nag doxin wi sa way jur bu baax wa daan dox fi ñun nga xam ni ki gën a lompañ lay gën a yërëm danga koo def ci ñun sëriñ bi nga jox ko junni ak nga jox ko téeméer saa bu lambee sa xol Sëriñ Tuubaa di ci yëngu yamalewula ak kenn loolee nag mu nekkoon ca moom looloo moo na ci yow xàmmeewu ku jébbulu ci yow ak ku jébbuluwul ci yow taalibe Sëriñ Tuubaa rekk nga xàmmee te loolu kenn ku nekk ci ñun mën na koo waat te loolee kat moo nekkoon ci sa waajur bu baax wa ndax Alla Mbeng nee woon na ko ku jébbulu ci sëriñ ci yaakaar ci Sëriñ Tuubaa bu la joxee loxo rek jàppale sëriñ ba yàlla nanu la yàlla dollee fayalati Baye Saliou Seck daa wax bu am solo nanu xeeb yin lay jox ngir yi ñuy jox moo ëpp fuuf yin lay jox jañ ak lor Sëriñ Tuubaa yàlla defal ko ko te fii moom koo fi gis muy sàkku la muy sàkku bu dee njariñ Sëriñ Tuubaa la jaar bu dee lor it Sëriñ Tuubaa ko fegul ndax moo ne may njariñ lu àndul ak lor nga mate ko sëkk Mbàkke sagal ñu lool dimbali ñu lool yiir ñu lool yàlla nanu la yàlla dollee fayal sëriñ bi kàddu yi dañ koy sox ci kàddu yi Sëriñ Fallu muy kàddu yu mbégte rek ak cant di ko ànd ak mbokki taalibe bi yépp nag ndax saa su ne suñuy sañoon kàddu yi dañ koy yaatal ngir ki nga xam ni moom la ñuy wax ci moom ay mbiram sunu boroom subhanahu wa taala moo ko yaatal moo yaatal mbiru Cheikh Abdoul Ahad moo yaatal mbiru Serigne Cheikhouna looloo tax Sëriñ Fallu seet na nu muy tënke wax ji ba tàyyi ngir teg ko ci minute yu gàtt mu xaw a jafe ñoo ngi ziyaare lenn ci jëwriñ yi Sëriñ As Jaañ jëwriñu Taysirul Asir noonu lañu ziyaare Sëriñ Aliou Touré jëwriñu Touba Sëriñ Balla Jóob ak mbokki taalibe bi yépp rek waaye di ziyaare mboolem tamit fédération Mafatihul Bichri ci wàllu kuréelu xasida bi ci wàllu liggéey yi nga xam ni def nañ ko at yu baree bari ànd kook sëriñ bi noonu lañu ziyaare it Sëriñ Tuubaa Touré sunu doom ji nga xam ni moo doon def lenn ci waxtaan wi noonu la ñuy ziyaare Sëriñ Saliou Seck ci njàngum xasida gi ndax xam nañ ni yitteel na ko nit lu ko jaral a jóge état yi ñëw
te du fa am juróomi fan te bi mu fi géej ak léegi mu dul une semaine di 2 semaines yaakaar naa mu 2 semaines yi moom kon day wane ni moom it njàng mi ñor na ko waaye nag la sëriñ Seexuna sa waajur wa waxoon rek booba ñoom ay xale lañu seeni at néew lool sëriñ bi sant sunu borom ni lu ma metti woon ci am njàng rek am naa ko tey te booba ñoom seeni at gën naa néew sëriñ bi wax ni ñoom ndax danañu mën a fanaane njàng mi sax ñu fanaane ko ba jant bi fenk waaye su fekkee ni dem nañu ba mënuñu koo fanaane fu seen kàttan yam rek ma ñaanal leen kon xale yi laxaw saa yu jàng ko kuréel bi jàng Sëriñ Saaliw kon loola duñ ko fàtte benn yoon sëriñ Moodu ñëw gën koo feddali sëriñ bi ñoo ngi ñaan nga yàgg fi loolu te wér waaye noonu lañu ziyaare soxna Baali moom naka jekk day ndey daara ci kër Sëriñ Seexuna ni ko Sëriñ Fallu waxee rek daa nangoo jaboote ñëpp masha Allah yàlla na yàlla dëgg ñoo ngi ziyaare sa waajur ya Cheikh Ibrahima Mbàkke Sëriñ Bamba ñu ngi leen di ziyaar bu baax ñoom it di ñaan suñu borom yàggal leen te wéral leen sëriñ bi mbégte mi ñu am jëwriñ Sëriñ Aliyu Mbeng di ñaareelu jëwriñ ci fédération bi sëriñ bi moom xam na xat-xat yi nga xam ne moo ñu dab ba tax na jàppoon nañ ni sax waxtu wi danañu fekk ci yoon wi waaye lu mënta ñàkk nag moom faaw rek ñu def ko nañ ko daan defee te day defar rek sëriñ bi ñoo ngi jotalit mbooleem suñu kilifa yi nga xam ne rek ñoom lañu bàyyi suñu bàyyi laatirloo nga dolli ko ay ñaan ndax royuwaay la ci sunu dëkk bee di Ndakaaru yal na yàlla yërëm ko te jéggal ko da doon mag moo xam ni dafa am pëstéef day fekk lu mbooloo di def mu song ko moom kese te nga xam ko ci moom ñu xam ko ci moom sa waajur xam ko ci moom kon moom yal na yàlla doole ay leeram Sëñ Moodu Lo mi nga xam ne moom la ñu àndal saa su ne mu boole woon ñoog moom ci liggéey bi moom it yal na yàlla dëgëral ko ndax fu góor gi taxawoon rek laxasaayu na fas yéene faa teg tànkam kon nag moom it mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi kenn ku ne am nañu yéene tudd sa tur ak sa sant nañ ko daan tudde waaye tey nag jamono dafa xat ba tax na bu ñu tuddee ay jëmm rek dañuy yóbbaale ñi ci des suñ maam Cerno Cubu ñu ngi lay nuyu baax di la ziar ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo yore wàllu kuréel bi ci wàllu Mawaahibu Naafi kuréel bi it di beral cant suñ biraasay ak ñëpp rek tey moom dañ koy tënk rek ni ñëpp rek muy xam mbokk yi jóge sow mbokk yi nga xam ne ñoom lañ fekk ci dëkk bi waaye sëriñ bi sa dëkkandooy bopp yi nag ñu ngi leen di nuyu bu baax ndax dañ ñoo yaatal lool jàppoon nañ ni nañ ñu yaatalee ca Daaru Xuddoos am lu nu mel dana jafe buñ ko daan defee nii Daaru Xuddoos noonu ñu ko daan waxee rek kër yi day mel ni kër gu ñu dugg rek day mel ni suñu këri bopp ya sañ-sañ yañ fay am waaye fii nag macha allah ci yaatal gi ak dalal gi ba fu ñu dugg rek day mel ni suñu këri bopp yi kon loolu it ñu ngi la koy seereel soxna Khoudia yal na yàlla yàggal ko te wéral ko nii ko Serigne Fallou waxee rek noonu la demee buñ commencé ànd ak Serigne Cheikhouna dañuy ñëw ziar ko ziar njaboot bi ndémb yi dem nañ fa ziar ko saa su ne day ñaan ay ñaani yéene yoo xam ni dañuy yëg ni ci borom la wut. sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah. ne mi ngi nuyu mbokk taalibe yépp di leen sant te di leen gërëm ne te di leen ndokk ne ci taxawaay yépp
taxawaay bu ngir yàlla tax la ciy sant bu baax di ñu ci gërëm bu baax a baax ne di ñu xamal nag lépp lu ci waay def ne sànniwuñ ko yàlla na ko suñu borom nangu te fulal ñu ko bu baax a baax barkeb Sëriñ Tuubaa Cheikhul Khadim ne waajaloon na waxtaan wu yaatu sax waaye ne ngant li nu fi dab te muy farata ne loolu rekk a tax mu ne na ko gàttal def ko kàdduy cant ak i ngërëm ne ca mu maase nag ci mbooloo mépp ku teew ak ku teewul woon ku jëf ak ku amoon yéene jëf ne mi ngi ñaan ci baaxuk Sëriñ Tuubaa lépp lu ñu jafe woon yàlla na nu yomb lool te bu yombee ba noppi yàlla na sax tabarkeel barkib Seexul Xaddim ne sëñ Abdou ne boo demee nga santal ko mbokki taalibe yëpp ak wëllëre yëpp ak soppe yëpp di leen xamal ni daal xolam sedd na ne yaakaaram dolliku na ne ci mbooleem koo xam ne rek amoon na bëgg-bëgg ak yëg-yëg ak wëllëre ci sëriñ bi ne nga jotaleel ko ci ñoom ñëpp ne gis na jàpp gi ak jàppale gi ak taxawaay bi lépp rafet na ne di sant tamit fédération bii nga xam ne moo nekk ci kër gi ci sëriñ bi tànnaloon ko boppam tànnoon jëwriñ ji tànn xasida gi mu ko tudde te bàyyi ko fi ne kon nag loolu lépp bu ko sëñ bi defee wane ginnaaw ngeen taxaw taxawaay bii ne da leen ci sant bu baax a baax di leen xamal ni nag lu ngeen ci jàpp doyul lu ngeen gën a booloo doyul ne démb rek da koy wax lu liggéey bi rafet rafet lu mu taaru taaru te booloowuñu rek ne li sëñ bi bëggoon ci ñun nee na amaguñ ko ne kon nanu gën a góorgóorlu bu baax ci booloo ci gën cee farlu bu baax a baax te xam ni moom rek moo nu mën a may lim bëgg yàlla na nu sëñ Tuubaa sàmm te aar nu te suturaat nu bu baax a baax a baax barkeb sëñ Tuubaa Cheikhul Khadim ne képp ku fi teew daal nga yëg ko ak nga ñàkk koo yëg xolam set na ci yéen bu baax a baax barkeb sëriñ Cheikhul Khadim jërë ngeen jëfati waxtu wee xaw a gàtt rek mu ni na ko tënke noonu waaye xol bi sedd na lool nee nag nan ko jotaleel ci mbokki taalibe yëpp ak wëllëre yëpp ak soppe yëpp ñu xamal ni leen sëriñ bi moom xol bi sedd na alhamdulilah rabbil alamin ne ki nga xam ne nag amul lu dul moom muy sëriñ Seexuna ne amul sikki sàkka ci ni liggéey bii mu ngi ciy teg bët te moo ko yoral boppam ganna kon nag lépp lu ci waay def ak lu mu mën a doon ciy teg bët. asalaamaaleykum wa rahmatullah. Balgatay samani wa momate gat balgatay samani la la momate gat balgatay sawabu wallahi momate gat balgatay samani jërëjëf jërëjëf Cheikh Bamba ya mata an jërëjëf jërëjëf Cheikh Bamba ya mata an jërëjëf jërëjëf Cheikh Bamba yaa mata jërëjëf jërëjëf Cheikh Bamba yaa mata jërëjëf jërëjëf Cheikh Bamba yaa mata kula am dootu ñàkk bay ñeeta kula am dootu ñàkk bay ñeeta Sëñ Moodu Ba kula bay ñeeta
kula am yàlla na fi yàgg te wér kula ñàkk bay ñeeta kula Sëriñ Moodu Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér kula ñàkk bay ñeeta kula xuna wóolu na la kula ñàkk bay ñeeta kula Sëriñ Seexuna wóolu na la kula ñàkk bay ñeeta kula ñàkk bay ñeeta sa baay kula ñàkk bay La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.